sëñ Mansour nee na taalibe tijaan buy xaddoor di nelaw dañuy jël tiyaaba keneen kay jaamu yàlla jox ko. jaamu yàlla bi julli timis di ba fajar yàlla malaaka mi seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll ni téeméeri junni de wala juróom-ñeenti téeméer ci tuyaaba def na koo def yàlla ni kon nag yóoral ko taalibe Cheikh bay nelaw te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam voilà comme ñu leen di xaar ci lii képp koo xam ne mun na ko layal mu layal ko incha allah mu jéem a dugal gars yi ndax Babacar bu ahlu sunna la quoi instant yi soxlawuma mbokk yi quoi. Assalamualaikum warahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Modou Seye bisimilah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz li nga wax ne ak li nga xam ne sëñ Mansour Ba maa ngi ziar yéen ñëpp. Delloo ziar ayakallah. di leen ñaanal jàmm. Cheikh bi posé waat ko question bi ndax mu. di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. ndax yow yëf gi nax da leen a neex quoi. allo asalaamaaleykum yéen a ngi may dégg ah. En tout cas man xam naa dinaa xaw a génn thème bi tuuti nag mais du sore ak lool ci cadre ahlu suuf yi ak ahlu sunna wax dëgg yàlla parce que man bi ma duggee ci ahlu sunna ak léegi depuis 2013 la woon lenn rek moo ma ci dugaloon nag parce que boo xoolee waxuma li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek mais li ñuy pratiquer parce que boo defee ci suufi yi ñuy dund tarixa da ngay gis ni ñoom boo demee ci njibar ñoo fay ëpp seeni jigéen dañuy teg girafaas di meesu ñooy jëfandikoo yu bon yi di tux di màndi maanaam li yàq réew mi rek ak li tax développé wu ñu rek ci lool la nekk te boo xool li gën a tardel Afrique boo xoolee mu nekk continent bi gën a deltu ginnaaw ci àdduna bi mooy njibar ak bokkaale dafay tas ma gis ni dafa ëppee foofu ma xool samay bët na xëppi loolu rek moo ma dugal mais du kenn ku ma dàqa te yaakaar naa ne gis-gis boobu ma am nag ci la ñëpp war a am loolu daal loon naa ko wax di leen encouragé te di leen jaajëfal wax dëgg yàlla parce que jëgatul sax daawa jamono bi parce que caaxaan yi leer na naññ dafa leer naññ wallahi azim du seen jabar yi duñ muuru barki démb sëñ Moustapha bi ñëwee fii Thiès kër jëm benn dëkk bu naan kër jëm doomam cheveux naturel la teg cheveux naturel kii yéen kilifa diine ga cheveux naturel ay taalibe topp ca ginnaaw te yéen ñëpp xam ngeen ni muuru farata la ñii ci ay caaxaan rek la nekk wallahi azim maa ngi jégalu bu baax a baax oustaz. barakallahu fiik jërëjëf xayaakallah Dabakh bu Sonko bisimilah.